bismillahi na ngeen jugu teeru bis bi nu saf bis ba yayoo way ba geex mooy màggalu go Tuuba mooy bis bi tax tey nga tal yor dee la yar sa sikin dinaan sawar nga di nga du gor ya jëm Tuuba. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax mu mel ni ñu ngi fii nii ci Touba Parcelles unité 3 ñu seggoog jëwrin bi nga xamante ni mooy jëwrinu Fatul xam ne mooy daayira Fatul Xafaar ci section bii di Parcelles unité 3 ñu seggoog borom sant bu naqari bi nga xamante ni ceeb bi ci kër gi yëpp lekk na ko muy sëñ Cheikh Dioum Baye Fall nekk koo xamante ni kenn la ci Parcelles waaye kenn la ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Fatul Xafaar mu ko ànd ko jëwrinu soxna mi bàjjen day ami joxaane jëwrin ñu ngi lay dalal mu mel ni tey waa Fatul Xafaar yow lañ fekk si yaa dalal daayira Fatul Xafaar waaye tamit yaa dalal Belal TV Belal TV nag télé la boo xamante ni ci islam rek la yëngu ci liggéey Sëriñ Tuubaa rek la yëngu ndax Belal àndu daraay caaxaan moo tax Sëriñ Tuubaa rek kon Sëriñ Cheikh Dioum di jëwrin Baye Fall der gi nga xamante ni depuis ba safar gi commencé ba léegi ñu ngi ko takk dañu ñaan der gi yàlla na yàgg yàlla na gën a dëgër ngërëm li nga bëgg muy liggéey Sëriñ Tuubaa yàlla na ci yàlla may lu kawe su njottu ci barke Serigne Touba bëgg nañ tamit tey daa def ci micro bi rek bàyyi la nga soññu mbokki taalibe yi waaye daayira bi di Fatul Xafaar Serigne Cheikh Dioum Baye Fall bisimilah. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuh ñu ngi nuyu mbokk jullit yëpp waaye di nuyu tamit waa télé bi nga xam ne ñu ngi dalal di waa Belal TV leen ñaan fi ngeen bëgg a yegg yàlla suñu borom jàpp na yegg fa am nañ mbégte lool am nañ kontaan ci seen teewaay fii ci bërëb bi ndax liggéey bi moom ku fi ñëw rek ak cant la ndax cant gi li tax ma koy wax mooy bàjjen Ndeye Amy Joxaane mi nga xam ne tey jii mooy defar lii nga xam ne mooy defar li tax ma ànd ak Ndeye Joxaane mi mu toog sama wet damaa bëgg ngeen xam ne bàjjen kenn gënu ko ci yoonu Sëriñ Tuubaa te lu waay mën ci Sëriñ Tuubaa moo ko dàq ñaxam coonom ak lépp lu mu am ak njabootam lépp da ko jël boo ci def liggéey Sëriñ Tuubaa muy Fatul Xafaar bi nga xam ne tey jii moo jëriñ sereer moo demoon ci Serigne Saliou joxal leen ko mais di leen wattu nit ñi ñëw di leen jox ndox mu sedd ak glace ndox def ko ndox mu sedd di leen ko jox ñuy naan booba léegi ñu ànd ak ñoom nag waaye mas ñoo xaddi waaye bàjjen bis bii dafa réy ci moom ndax bis bi dañoo ensemble général waaye bis bi safaru bàjjen la ndax leena ma bàjjen su amoon milliard war ko def tey safar gi lépp la yëg safar gi te taxul mooy waaye lu mu jëf ju rëy goo xam ne da ko jëf fee ci Touba muy Fatul Xafaar kon loolu nekk na loo xam ne kon dañ koy ñaanal yàlla guddal fanam wéral ko bu baax a baax di xam ne ñun amuñu ko gën ñun waa Fatul Xafaar section unité 3 ñun amul ñu gën bàjjen ndax lu nu mel mooma lu nu mën mooma lu nu am mooma te lu gën ci ñun moom la ba tax na bis bii tey bi nga ñëwee wax ma ne la kon nañ def déwén seen wax waaye man waxtu yi naa wax ndax bàjjen moom mënu maa bañ a ñàkk wax ci moom waaw ndax yaakaar naa su maam Jaara wàcce woon tey ñëw di seet tey ci barab bi jigéen boo xam ne nekkoon na ca la nekkoon bàjjen la njëkk a tànn ndax ay guddeem ak ay bëccëm ak ay waxtoom ak tàngaayam ak seddaayam lépp daayira bi fii lañuy répété di def fii lépp te saa bu ñëwee xéwal bi ñuy toggal ci mu naa leen cant moom la ñuy toggal ci bi ñuy répété ñun rek ñoo ko am ci jàng xasaay saa suñu développé berne boo xam ne bokkul ta répété xas de am na tout temps que journée la ñuy répété kuréel 2 vendredi lay répété kuréel samedi lay répété ñetti fan yoo xam ne dañ koy boole teg lu répété ci biir kër gi te boo waxee mu ne kër gi kërub Sëriñ Tuubaa la kër gi lu ngeen fi def da ngeen ko feebar a def li ngeen di def ñii kenn du leen ko tere kenn du leen ko yàqal mbay mi ma toogal nag li tax ma toogal moom daa nekk kenn ci bàjjen ndax bàjjen may wax ci moom waaye yàlla rek sama bopp man ñu bëggal ko sama bopp ndax li tax ma bëggal sama bopp mooy dafa set loxo te mag ñi nee na ku set loxo neex a bokkal mu nekk koo xam ne lu bàjjen di yëngu su ko yëgee balaa bàjjen di war dem def jëf loola teg ko ci ndigal alalam dooleem ñaxam lu mu ci mën teg na ko ci fii nga xam ne mooy daara bi Fatul Xafaar ndax bàjjen kon ñun yaakaar naa kenn dàqal ñu dara ndax yi am na nday joo xam ne mën nañu mat ñu bàyyi nag waaw kon loolu mooy sant gi xam ne ñu koy sant leen xamal ne ah sant nan de yéen waa Belal TV yéen xaw ma kan waaye yéen ku leen dalal leen parce que yaa leen dalal ñëpp kon loolu mooy li nga xam ne kontaan yi am mbégte mi ñu am ndax bis bii
la sëñ Tuubaa waxoon ne keroog ba nga xam ne ñibbisi na toog Mbàkke Baari di xaar natt yi ñëwaat suñ borom yabal ab malaaka na ko soo demee nee ko Ahmadu nee ko natt yi ma doon natt yi tey jeex na natt yi moom mënutu am jeex na nee na korool la sëñ Tuubaa nag wax ne damaa lot ci jaam suñu borom bëgg nag ku ma jàppale ma santal ma sama borom muy bisu màggalam gii nga xam ne ba muy dem la ko tàmbale woon ndax ba mu génne ca jàkka ji lan dootu dugg ci kër gi sama borom jox na ma ndigal damay dem ci liggéey bii koroog laa daan dem ci liggéey ba la defoon loolu ba mu ñëwaatee tamit am na nu ñu ci defe woon mu jàngal ñu ko la tàmbale ci gëléem wala ci ganaar ñu tàmbale ci ganaar ba ci gëléem moo amoon bëy jël bëy ba wecceeg ko mu doon xar mu jël xar wa daal di koy jox mag ñi ñu toog ko daal di def xëy muy màggal kon ñun amuñu lu gën màggal kon lu ñu am màggal muy gërëm ñu ngi sant bu baax nag waaye Baye Mbaye moom kii damay wax ci moom du jeex maa ko bëggal sama bopp mu nekk sama lépp kër gi su ma fi ñëwee dana am mbégte su ma ko fekkee rek sama mbégte day yokk waaw kon di ko sant bu baax di ko ñaanal ngeen xam ne tamit lenn la ci daara ji xale yi ma àndal nag nekk nañ xale yoo xam ne yu am jom lañ ndax ay élèves lañ amuñu commencé bu ñu liggéey waaye ci wàllu média yi ngeen yëngu lépp ak lépp loo xam ne nit mu ngi ko liggéey rek ñun seen biir te loolu gis ñu def ko banderole ngeen ci kaw muy rafet ñun ñoo koy defar tey duñu dugal tey jii ci wàllu audiovisuel ci daara yi ñoo ci mën ñun tu tànk yooyu te nag seen i waajur leen sant bu baax nag ndax dañoo jox gone yi saa su ne leen mel lañ may wax Cheikh dañ laa doyloo dañ laa wóolu moo tax ñu jox la xale yi saa buñ ma rombee bu xale yi tàggoon dañuy dem bërëb sàngam dañ naan ana jëwriñ xale yi dañuy dem mu ne waaw ñu ne kon baax na kon loolu dinaa leen ko seere nga xam ko baax kon daara ji nekk na daara joo xam ne daara ji mucc ayib la daara ji ma sant xale yi ma sant xale yi ma gërëm ndax seen loxo set lool waaye bàjjen nii lu ko adduna bi doon ñaanal du ñu doyet ndax dañoo bëgg mu yàgg fi loolu jógér nag waaw ndax cant nag ah jox nit ki mu lekk jox ko mu naan jox ko fruit mu deseeru ba pare defal ko yóbbu Touba ne ko kaay dem Touba ma defal gën loolu xam nga ku joxaane ku sant joxaane ko mel noonu bëriwul ku sant joxaane ko mel noonu bëriwul ndax xam naa yéen joxaane bu loolu ñoom dañ ko dugal ci biir saali waaye loolu daal mooy cant gi nag di la cant bu baax a baax nag sa taxawaay ci biir bis bi ndax soo ba léegi maa ngi xool gis naa ni nga demee ci kaw ni nga laaj question yi ni nga defee lépp loolu tel internet bu la mën a yendul loolu bëriwul kon li ngay mbokk ci moom ñëw jàpp ci moom yaa ngi koy jàppale ci la muy def kon dañuy ñaan suñu borom guddal semaine baax loolu rek mooy kàddu yi nga xam ne moom mënu ñàkk moom ndax loolu rek laa mën a wax boo ma laajee beneen question rek dama naan sa waay jërëjëf waay mu mel ni jëwriñ ñi ngay kontaan waxtaan wi di defal tamit kàddu yi am solo yi nga xamante ni ku dégg ne wax rek xam ne jëwriñ bu mat jëwriñ nga waaye jëwriñ ju boot ñëpp nga waaye ku nangoo liggéey Sëriñ Tuubaa waaye ku nekk murid saadix ndax yow tamit ñu ngi seetloo noonu la seetloo ndax mën naa ne programme bi yaa ko yor ndax dikk bu ñëwee ba ci yow dañ la liggéey baa ngi nii ngeen waxtaan ngeen ak jëwriñ saa yi ma amee jot da ngeen ñëw ba fi la fekk ni sax amoo jot ndax yaa ngi war dem ci réunion bi ci kaw nga dégg rajo boobu gaa yi ci kaw di waxtaan kon ñu ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal di xam ne ne bala noo incha allah bala nu fee jóge bu sax amaatee beneen jot rek dinañ fax waxtaan ak yow ndax yaakaar ni ko trop ndax yaa ngi ci kaw pour bëgg a jëm ci réunion bi jërëjëf sëñ Jum ñu ngi kontaan bu baax a baax a baax a baax waaw ba tey ñu ngi feggoog nag suñuy jëwriñ ñu ngi feggoog Serigne Mbaye Joxaane nga xamante ni moom mooy borom kër gi mu gën koo xam ci sëñ Mbaye te yàggal ko fi lool te yàlla wéral ko bu baax ndax moom dafa nekk jëwriñ joo xamante ni mënul wax liggéey la xam ñu ngi koy ñaanal nag ci barab ba mu nekk muy Touba na kon ay Mbaye iPhone yàlla barkeel liggéey bi mboolem fu ñu dégg commerçant yu mag yi lu mel ne ay jileeg ñun ñëpp yàlla dégg fu ko gën a kawee ci barke Serigne Touba ndax bëgg gi ak yéene gi ak nangoo liggéey yëpp gis nañ ko kon bu ko defee sëñ Mbaye dañuy ñëw ci yow bu ko defee tamit ñu ngi feggoog sama doom yow yaay taawu kër gi danañ ñëw ci yow nga waxal nu am murit naka la war a waajale bis Serigne Touba bi ndax bis bu nekk lañ koy waajal waaye doo xaar ba yegg ci bis ba naan ni ñuy waaje da nga koy waxe avant bala nga yegg nit ñi xam ne ni waaje kon dina ñëw tamit suñu doom suñu xarit muy Serigne Mbaye maa ngi siyaate ne si àlla joxaane borom njaabi moom tamit ni ngi noonu di doog a yegg si Serigne Mbaye mu bëgg a xam mbokk yi nga xamante ne ñoo dëkk Touba te yow tamit nga dëkk Touba am fa daara di waaj màggal gi mu mel ni yéen yéene dalal gan ñi te
te gan bu nekk ak na nga koy dalal la ndax léeg nga am gan gu sant jum goo xamante ne nii moom li mu bëgg moom mooy waañoo ñii tamit li ñu bëgg mooy xasida ñi sant Joxaane kon nag mu bëgg nga soññal no wàccaayu màggal gi nu ko war a waajee rawatina waa Touba ndax yow sëñ Mbaye Joxaane. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum jërëjëf sëñ Abdou Lahad kàddu yi am na solo trop kàddu yi fi génne jëwriñ si Seex Jum génne ak yi fi génne trop am na solo macha allah laaj bi am na solo trop ñu ngi ñaan tontu ci bu baax a baax di tàmbalee di ñaan rek comme ni nga ko waxee rek ci Baye Mbaye Joxaane mi nga xamante ne nii saa bu bis bi ñëwee rek sa xel day dellu si ci moom mu nekkoon ku fonkoon bis bi ku bëggoon alxuraan ku bëggoon xasaayit ku bëggoon mbokk xanaa di ko ñaanal yàlla na alaxiram dàqal ko àddunaam yàlla na ko xasida yi teetu ko fekk ko fu mu jëm ci barke Muhammad sallallahu alayhi barke borom Tuubaa bi am di sant tamit balaa ñuy ñëw ci question bi di sant bàjjen bi nga xamante ne ni moom moo ñu woo ci daayira moom mu nekk suñu yaayu daara boo xamante ne ni jaratul présenté yaakaar naa àdduna bi yëpp xam nañ ko waaw loolu moom mooy géej gi am na ndox xanaa di ko ñaanal yàlla guddal fanam bàyyi ko ak xelam ak sagoom bam àggale liggéeyu Serigne Touba bi di jaahi rasulillah sallallahu alayhi wa sallam maanaam bis bi ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo féete Touba am fa daara te nit yi dañu fekk si maanaam loolu suñu borom gindi nañ ci Serigne bi tamit gindi nañ ci loolu ndaxte yaakaar naa ne Serigne bi moom soo ko joxee sa bopp da ngay jël sa bopp jox ko rek moom mu bàyyi ko ak boppam yaakaar naa ne waajtaayu màggal wallahi asim li ñu wax ne nit ki lépp lu mu ci def balaa at bi di dellu siwaat dina gis ne moom yokkute am na ci moom waaye wàññite dootul am moo tax ba ñun màggal bu xësee ba teeru mën naa ne suñ jugee ci màggal la ñuy commencé waat waajtaay màggalu maanaam màggalu 2025 gi suñ ko rombee ak jàmm buñ dellu siwaatee ci la ñuy commencé màggalu 2026 kon ñun màggal dafa bokk ci ñun maanaam comme ni ko sëriñ bi waxee ne maanaam ñun bu ñu amoon loo xamante ni ci tabaski la yam ñun dañuy xaar màggal def ko ci màggal bi parce que màggal bi mooy suñu Ibrahima Sëriñ Tuubaa mooy suñu Ibrahima ci ñun waaye nag yàlla dimbali nuñ ci diine ba nga xamante ni bu tabaski jotee lépp lu ñu war dañ ko ci def yàlla tamit dimbali nuñ ci màggal ba bu màggal jotee comme ni sëriñ bi waxee ne ni ko dale ci ginaar ba ci gileem lépp waaye man na nga ko rendi ngir terale ko doomu aadama yàlla gindi nañ ci lool te teral nañ ci lool te am nañ ko te dinañ ko ci def am nañ xol bi te dinañ ko ci def kon nit yi buñ ñëwee dañ leen berndeel nit yi buñ ñëwee dinañ leen dalal nit yi buñ ñëwee dinañ wàcc suñu lal yi jox leen nit yi buñ ñëwee dinañ génn suñu kër yi jox leen lépp luñ bëgg dinañ ko sàkku ci ñoom ba am ko ci ñoom ndax loolu yokkutee la ci ñun yaakaar naa ne màggal gi su fekkee da ngaa nekkoon 5 bu màggal gi jeexee di nga nekk 15 parce que yokkute bi ngay yokkute noonu yokkute boobu noonu ci nit yi nga koy jële te nit yi Serigne Touba moom moo tax ngay jëf te Serigne Touba yaakaar naa képp ku ko jëfal nga ki jara jëfal ndaxte wax dëgg yàlla affaire bi metti woon na trop demam ji metti woon na trop waaye tey ñibbiseem gi fierté la ci képp kuy murit am nga fierté Serigne Touba képp ku nekkul murit di dégg baatu Serigne Touba wala di gis jëfu Serigne Touba wala ngay gis dëkkam bi war nga xam ne kii kat liggéeyal nag liggéeyu góor yàlla la te liggéeyu góor yàlla ginnaawam mooy ëpp doole kanamam moo tax ginnaawu Serigne Touba dafa yokk mais du wàññeeku loolu nag liggéeyu góor yàlla la liggéey boobu nag képp ku am bët am xel war nga ci di xalaat ngir yow nga jàngee ci ba am loo jëf loo xamante ni bis bi su dellu si waatee dinañ la ci xalaat comme niñ ko xalaatee ci Baye Mbaye bisu safar bi wala bisu màggal gi heure bu ëgsee sa xel dina dem ci moom loolu nag luñ jëfan démb la jëfu démb nag tey lay feeñ maa ngi ciy soññ sama bopp di la ci soññ di ci soññ jëwriñ amaana sax yéen a ma ci ëpp sax cër mais maanaam kaddu gi dafa wàcc ci man rek ma wàccee ko ñu ngi sant bu baax di leen gërëm yéen nga bàyyeegul la kooku ngeen di dégg mooy Serigne Mbaye Joxaane ñu gën koo xam ci Mbaye iPhone mu nekk ci barab boobu di Touba Sandaga di wax waa Belel TV rek képp koo xamante ni yàlla def na nga bëgg ay téléphone iPhone boo ñëwee dina la jaay téléphone bu ëpp bu rafet bu méngoog jamono boo xamante ni qualité la kon nag di wax képp koo xamante ni bëgg nga téléphone rek ñëwee ci sama doom ji baax ji di Serigne Mbaye Joxaane nu gën koo xam ci Mbaye iPhone waaw Mbaye ginnaaw bi nga xamante ni dikk ci ñoo ñi nekk Touba ñu war a màggal si ban comportement lan war a ñu mel ñu war a ñëw ci màggal gi ban comportement lan war a mën a mel. waaw Baye Laat question boobu question bu am solo la parce que nit ki nga xamante ni dañ koy fekk si am na nu mu war a mel mais ki nga xamante ni dafa war a fekk see tamit am na nu mu war a mel kon maanaam ñaari melo yooyu
lu jara ràññee la wala lu jara leeral la maanaam nit ki nga xamante ni yow fi nga nekk dafa am lu fi manqué nga jugee dëkk ak dëkk déplacé wu ay kilomètres yu bëri jël sa oto def ci essence kon yow lépp lu la yëkkati soo demee war nga kaa dox ba mat sëkk bul ci def daraay caaxaan bu fekkee jàng alxuraan moo la yëkkati boo ñëwee jàngal alxuraan bu fekkee jàngi xasida moo la yëkkati boo ñëwee jàngal xasida bu fekkee sikar baatu laa ilaha illallah moo la yëkkati boo ñëwee sikaral baatu laa ilaha illallah parce que sëriñ bi nee na amma dawaamu sikru fa huwa akbaru min kulli makaanin yuksiru maanaam saxoo tudd baatu laa illallah bépp makaan boo nekk mun nga ko fa def kon nit ki nga xamante ni ginnaaw yow feroo ijji te murit nga te yow feroo ijji sax mën naa ne mën nga jàpp ci baatu laa ilaha illallah ndaxte fi la xasida yi mën a yóbbu martaba bi la xasida yi mën a yóbbu bu fekkente ne sori woo ci wala feroo ci ijji baatu laa ilaha illallah boobu ngay sikkar mën na la yóbbu ci martaba boobu kon màggal gi yaakaar naa ne lépp am na fa bu fekkee baatu sikar am na fa bu fekkee baatu alxuraan am na fa su dee baatu xasida am na fa bu fekkente ne bernde da ngaa bëgg a ñëw pour bernde ñi nga xamante ni parce que am na ñoo xam ne dañuy jugee ba Dakar bu ñëwee dañuy bernde sax waa Ndakaaru te ñoom Dakar lañ jóge ñooñu tamit su ñëwee loolu noonu ñuy def nag jaamu yàlla la boo xamante ni sikar gënu ko jàng alxuraan gënu ko jàng xasaay gënu ko parce que jox nit ki nga xamante ni mu lekk nit ki nga xamante ni ñëw na Touba maanaam moom xamu fa kenn wala amu fa dal donte ne bëriwul sax mais am na parce que mbooloo fépp fu ñuy daje façon nit bu nekk moo fay ñëw mais ki nga xamante ni moom yëkkati na bool bu baax bool bu am lépp jox ko nit kooku mais sant kooku mu koy sant noonu mu nga ko bañ a jëlee ci alxuraan te loolu yëpp jaamu yàlla la maanaam xeetu jaamu yàlla yi moo bëri bàyyi laat mais nit yi daal nañ gën a góorgóorlu ci maanaam ñi nga xam ne dañuy déplacé wu di ñëw ci Touba nañ gën a góorgóorlu xam li leen tax a jóg ñu vee ci ba nga xamante ni bu ëllëg bu màggal jotaatee rek dañuy amaat beneen yéene bu gën a kawe yéene bi ñu amoon tey jii maa ngi koy sàkku di ko ñaan bu baax a baax yàlla nañ ci yàlla yóbbu ak jàmm ñu dem ci ak jàmm dikkaat ci ak jàmm bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam barke borom Touba baylaat kontaan nañ ci kàddu yi laaj yi am na solo trop trop ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm di ñaan Belel TV yàlla def ko ay télé yàlla mën na ko sañ na ko te incha allah dina ñëw parce que gis nañ tàmbali bi gis nañ tamit fi nga xamante ni yokkute am na ni ku yokkul da ngaa wàññi mais ñun gis nañ ne Belel TV moom yokkute am na parce que ñun ñu ngi jot say message ñu ngi jot say lien ñu ngi koy ubbi di ko xool mais chaque jour dañuy gis ne rek liggéey bi avancement la mais liggéey Serigne Touba nag moo demee noonu parce que Belel TV moom tur bi rek maanaam moom tënk na télé bi Belel TV waaw te képp koo xam ne Serigne Abdou Lahad ak ni mu demee ak ci liggéey Serigne Touba bi ni mu ci ràññeetloo ak ni mu nekkee woon jiw yi te moom musta am ay caaxaan te gis nañ ne turandoo boobu ñuy wax ci Serigne Abdou Lahad juróom-ñaari jikko yi su jëlul juróom-ñaari jikko yi tamit jël na ci lu bëri te kon mën nañ ne borom site bi amut caaxaan waaye site bi tamit amut caaxaan kon ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax yàlla yokk ko te incha allahu dina am bi jaahi rasulillahi maam Bambe li muy jokk mooy daaw am solo xam nga suñ caa daal war naa yar gu àndul teggin baaxul te ku dem màggal da ngaa war a mën a am teggin goo xam ne mu yóbbaale teggin gi nag dafa bokk ci ay muccuwaay yoo xam ne doomu aadama war na ko wax mën a xam ndax togg lekk ba mu ñor nga war ko joxe am na noo koy joxe doomu aadama du koy lekk bu yaram du ko yëg kon maam dafa nekk koy togg di ko joxe daa war a dal xolam daa war a sedd ay jikkoom daa wane ne kii daa am mbégte joxe xéwal ba ki koy jël mu ngi koy xéwal loolu daa bokk ci màggal gi leen dem ci màggal gi fekk nit fu mu toog di wax nga xool ko rek mu toog rek mel ne am lu ko dal nga di ko làmbatu di ko laaj waaw lu xew lan mooy sa mbir mi sa yaram lu mu dem di ko naxtaan ba mu xelam dellu si waat ci màggal gi loolu daa bokk ci màggal gi kon mooy la bàyyi may wax léegi kon kuy dem Touba da nga yore jikkoy waa Touba te bañee jikkoy kuy dem Touba ndax jikkoy kuy dem Touba mën naa nekk kuy dem koo xam ne yaram wa ak cër ya la fa seen Touba bëgg du ko fi def waaye nag kon ku fa dem da ngaa war a xool li seen Touba bëgg ak la seen Touba jàngale ak la seen Touba sàkk ci bisam bii ndax tere leen gan yi tere leen ma ko ni ko Mbaye waxee génn sa kër génn sa néeg jël lépp jox gan yi toog bi xewal jox leen soxla woo dara ngir loo jëmale kanam kon loolu moom solo kon loolu liñ ci leere mooy ne nit ñi xam ne bisub sëñ Bamba bii bisub jaamu yàlla la amul dara caaxaan lam ca bëgg mooy
ñu jaam la ko yàlla sant la ko yàlla jàng alxuraan jàng xaside togg ay berne yu baax te neex te nooy na war a nooyee bi nga xam ne moo koy xëy mu ne yëg boppam ci loolu kon loolu mooy man li ma doon jokk ci li mbay wax kon loolu am na solo jërëjëf waay. jërëjëf Serigne Dioum jëwriñu daayira Fatou Xafaar waaye tamit jërëjëf Serigne Mbaye ci ubbi gi nga ubbi waaye tamit ci comportement yi nga xamante ni moom la màggal àndoo waaye tamit ñii màggal si comportement yi ñu war a wàccool ñu ngi siyaare Serigne Mbaye mi nga xamante ni moom la ñuy wax Mbaye iPhone ñu ngi koy siyaare bu baax waaye ba tey tamit buntu boobu nga xamante ni Serigne Mbaye ubbi na ko dañ ci dugg ak borom màggal gi muy Serigne Khadim Joxaane di doom ci sunu jaam boobu muy Serigne Mbaye Naar Joxaane waaye di doom ci soxna Marème Balla waaye di sama jarbaat lenge mu feggoog doomu ni jaam ji nga xam ne mi ngi koy cokkaas ba léegi rek xam ne message yi ngeen dégg message yi doomu ni jaam dama bàjjen la muy kal gu neex Serigne Khadim ñu bëgg nga ñëwal ñu ci màggal am na ñoo xam ne ni ñu koy waajee dafa bokkul ak ni màggal taxu jóg ndax bu fekkee soxna yi mel ni ñoom Seynabou Joxaane sama doom bàjjen boobu ñoom miy waajale màggal moom mooy rocc seen yaram defar seen kanam gi masque ni ñu koy masque yóbbu ay wëlis Touba te loolu yaakaar naa di sababu màggal ndax borom bis bi daf ne sant yàlla def ne daa am nu ko bëgg a santale ñooñu nga xam ne ni la bëgg nu ko santale daa bëgg na nga soññ mbokk yi nga xam ne ñooy seetaan Belel TV naka la am murit war a ñëw màggal si ak borom bis bi li taxal mu woote màggal Serigne Khadim. asalaamaaleykum wa rahmatullah bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqima siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin amin bismillahi rahmaani rahim wal hasri inna insana lafi khusri illa allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bil sabr inni sahaltuka qalban khasi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafiya Allah inni sahaltuka qalban khasi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafiya Allah allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam barke borom Touba sama nijaay ñu ngi lay siyaare bu baax a baax di la siyaare ci jotlikaay bii di Belel TV di ñaan suñu borom yàlla na ko yàlla barkeel yàlla yokk ko ba fépp fi nga xam ne jumtukaayu akasa jotli ko xibaar yi di àgg yàlla na fa àgg di wax ne sant yàlla ndax sàll bi sama jarbaat di wax sama xel mi ngi dem ci bàyyi laat jamono yi fi benn rajo nekkee rajo bi jamono yooyu murit nam demee woon demul ñu koy koñe moo leen rajo bi su fekkee li ñu bëgg a wax mënuñu ko wax lañ ko yemale rajo bu mel ni ba ca Mali ak ba ca Guinée tey bu yàlla demee ba kasa waxuma la waaye ay média di génn ci biir autour rek tawfeex kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi lay siyaare di wax ne ñu ngi siyaare ñëpp ci bis bi nga xam ne wax dëgg yàlla bis bu kawe la ndax bis bu dajale ak mbokk la ci ndigalal bàjjan bi nga xam ne wax naa ko nee nga yàlla dafa ko jox garaat boo xam ne dafa jafe ndax bàjjan ku mat bàjjan yàgg nañ ko bàjjan ku matut bàjjan yàgg naa ko bàjjan ndeysaan ca bàjjan moom dañ na bàjjan ay baay gisoo ko bàjjan daanaka ñu bëri sax xamuñu ko turam bàjjan kon nag yàlla guddal aw fanam yokk ak wéram ba yéene ji mu am ci bis bi suñu borom may ko ci lu kawe jotam ca fekk lépp di ñaanal suñu waajur bi nga xam ne ak sa mooy Baye Mbaye nga xam ne daana teewu bis bi moom it fa mu nekk yàlla na ko gën fii mu jig xasida yi ak yiw yëpp boo xam ne jàngeen ko ci bërëb bi yàlla na mel ni teewam fekk fa ci barke borom Touba di béggee ñëpp wax dëgg yàlla di rafetlu kàddu yi fii teew wax dëgg yàlla ci bisab safar bi ndax damay faral di wax ne ñu ëpp ci murid bi pour man dañoo xamut bisab màggal gi lan la te damay wax ne màggal gi turu màggal ci Sëriñ Tuubaa la génn ndax dafa wax ne képp ku màggal bisab tukkeem ba jihaar nga aj nga umra am nga yool waaw nga dégg ne ko ca maam Moussa Ka la gaa yi mayan Ibrahima may ko Moussa tey jii may na comme gaa yi mbar fii muy loo xam ne tey jii ak saa ñuy dëkk ñu aman tuyaaba juñ ci aman tey jii ñun murid bi Sëriñ Tuubaa ñu dul ba mag ñi dañ daan wax ne pour masaan am benn xar tabaski dañ koy denc ba màggal ndax wax ne xaw ma de moo gën xaw ma màggal ak tabaski waaye yéen murid yi nee na tabaski màggal moo gën ci yéen bu ngeen xamal moo gën ci yéen kon nag bi ñëwee doon ko tuddawaat tabaskiwaat moo leen déedéet la leen doolu day mel ni kon damay sof bi daal la leen ko tuddal màggal ca màggal gi liñ ci wax ne tey jii ñii ñu ko àndee dem Touba ak sa Serigne Fallou Mbacke moo ko waaye daawut demee nii ndax dama ci doon waxtaan ak benn mag ma ne ko waa lu tax ñuy wax màggal bu mag gi màggal Daaru Xuddus ca màggal gii di 18 safar Serigne Touba moo ko defal boppam
ca màggal gu mag gi ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa làqoo leen ko def mu ne ma boo gisee lu tax ñu koy wax màggal gu ndaw gi dañuy màggal gi ginnaaw bi Sëriñ Tuubaa làqoo leen ko soog a woote Touba nga xam ne bi Sëriñ Fallu Mbàkke toogee la ko soog a woote Touba magi murit yi toog ñëw dajale Touba mu neex loolu Sëriñ Fallu Mbàkke ne lii de wax de yàlla ni mu neexee at mu jot na ko leen ko defee ci biir waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax ne fépp fu murit nekk te sama mbég di sa mbégte xam nga jooju dafa doy waar fu murit nekk wala képp koo xam ne sax danga ko dana fu ko képp koo xam ne sama mbégte sa mbégte la bu bis bi ñëw nag ma ci sant la yàlla dañuy xool nag lan mooy mbég seen Sëriñ Tuubaa ndax lekk la woon bu suur ndax naan la woon bu suur ndax toog ci ay kilim la woon ndax dugg toog ci lu neex la woon question boobu maa ngi koy laaj képp ku nekk am Sëriñ Tuubaa wax nañ ne bëggutoon wurus bëggutoon xaalis faalewut nag ak doom gileem ak safam laan jox naanaay gannaari gannaar kon nag dëgg la naam jamono ji day dox waaye nag mbir mi du mburam bakkan ndax Sëriñ Tuubaa wax nañ ne sax jamonoom da daan tere lekk ba rek ndax wax nañ ne lekk ba rek day indi taayal te day ciile saytaan di commencé ñi kon mbir mi bu ñu ko bëggee def lekk ba suur naam sax mënta ñàkk waaye nag du ko voilà kon ñu mën a góorgóorlu ci xam ne bis bi la saytaane waxam ne ëllëg yow mal xiyaam yow wala ëllëg mu jóg jamono yow yàlla dinaa fexe ba sa jaam ñi ni ci ëpp duñ sant kon Sëriñ Tuubaa bu wootee ak cant ñu wax ne jaami yàlla yi sant yàlla moo ci gën a mat Sëriñ Tuubaa ne na ngeen ñëw sant la ma ko yàlla kon wax dëgg yàlla ñu war ko mën a waajaay boo xam ne nii day jéggi dayo sànq dama koy waxtaan ak benn waaye mu ne man de ba weeru safar wi teree ba weeru safar wi dee du ma ci saaga ca ko ma tooñ ma dinaa ko baal ma ne ko dañ ciy fexee góorgóorlu ba weeru safar wi dee teroo ba weeru safar wi ñëwaat ku la ci tooñ mën ko jéggi waaye man góoma ne dangaa gëm Sëriñ Tuubaa bëgg Sëriñ Tuubaa 18 jours nga mën cee def lu baax yeneen jours yi nga def ci samaan kon loolu du dëgg waaw weeru safar wi képp fu mu fekk dañ cee war a def lu baax def ci njub nekk ci dëgg ak njub ak kasaa ba weer yu dul si fekk si waat la loolu moo di murit noonu rek la war a waaj a màggal waaw murit moom li ma war a xam ne gis nga ñun dana war a nekk ci loo xam ne bu weeru safar wi ñëwee fekk ñu ci bu weeru safar wi demee bàyyi ñu muy nekk ci jullit nekk ci li Sëriñ Tuubaa bëgg ndax damay déglu sama benn mbokku taalib ndeysaan mu ne gars yi de bëgg Sëriñ Tuubaa moom réussir nañ ko waaye nag Sëriñ Tuubaa mi mu bëgg lii la bëggan kay nañ ñu wax ne Sëriñ Tuubaa mi ngeen bëggan lii la bëggan ak saa ndax nit ki kat boo ko bëggee nam bëgg danga cay ne sànq bi may dem fii di génn rek ndeysaan maa ngi ñëw gars yi takk cortège bi baare tali bi tubarkaal occupé foofu xaacu yi gars yi tubarkaal maa leen lii de neex na lool baax na waaye nag mën na noo wane Sëriñ Tuubaa nee nut nii waaw Sëriñ Tuubaa mën nañ ko wane ne nee nut nii ndax Sëriñ Tuubaa wax dëgg yàlla di ko wane noo xam ne képp koo gis rek ak saa xam ne kii kat du moroom ak saa voilà ci xam-xam ci jikko ak ci jëf voilà ndax damay faral nañu bëri am na ñoo xam ne bëri xañ na sax bañ ñu Sëriñ Tuubaa waaye nin ko wane leen bëggut waaw ca wax nañ ko sànq gis nga ndab lu mu neex wallahi asim boo ci yekkee aw ñam te defoo ko ndab la surtout koo ko joxal du ko bëgg waaw ca dama mas a diglu benn xissa boo xam ne dafa ma marqué ci ki ñuy wax Sëriñ Abdoulaye Ngiraan mu ne Sëriñ Tuubaa dafa am benn taalibeem boo xam ne nawet dafa jot seen dëkk amutam nawet ñu ne ko dëkk sàngam di dëkk naa am nawet mu ne kon xaaral ma dem yaxante ji fa def fa ñaari weer ndax ma for fa dara ba mu fa demee ñooñu yàlla def ñoom bokkuñ ci ahlu murit mu dem fa nekk taalibu Sëriñ Tuubaa nekk jàmbaar lool def fa ñaari weer ba ñetti weer bi muy ñëw li ëpp ci waa dëkk ba ànd ak moom ñëw Tuubaa jikkoom la waaw bi mu ñëwee Sëriñ Tuubaa ne ko yow sama ndongali loo def ñii ba tax ñu ànd ak ñëw mu ne leen Mbàkke di waxuma leen dara Sëriñ Tuubaa delluwaat laajar ko loolu mu ne ko Mbàkke di waxuma leen dara mu wëlbatiku ci mbooloo bi leen waaye yéen salaamaaleykum sama ndongali lu mu leen wax tey jii ba tax yéen ñi ëpp ci mbooloo waa dëkk bi tey ngeen ànd ak moom ñu ne ko Mbàkke kii dañoo gis ba mu ñëwee ci dëkk ba léegi lépp luy ak mbaax moo ñu ko ëpp lépp lu mu am bakoog ñun lépp lu mu am bakoog ñun ca bëgg loolu dara moo tax ñu xam ne kii fa mu nekk dara fa moo tax ñu ànd ak moom voilà kon nag loolu moo di ak murit te li nga wax ñu waajal ko bu baax a baax ndax nit ñi kat nit ñi boo dee xool surtout wàllu soxna yi màggal Tuubaa day mel ni ñu yëm soxti takk ay walis yow walis yoo xam ne yow voilà walis yoo xam ne yow ak saa doo son ak sumi ko dafa mel ni ñu leen koy yóbbu ak wanewu te Sëriñ Tuubaa woote wut lool waaye nag saytaane moo bari doole booba lu góor yàlla liggéey ba mu sal mu tàbbal fa ab liggéeyam waaye nag ñun nañ fexee góorgóorlu ba ñun ak kasa duñ bokk ci ñi nga xam ne waa Iblis la ñuy doon ndax Iblis dafa doy waar koo xam ne nitu yàlla mënut a mucc ci moom voilà moo taxit ak kasa ñu gën a góorgóorlu ci waajal jikko yi comme ni ko kii waxee defaru goo xam ne ak kasa buñ fa jógee dinañ mel melokaan woo xam ne
ak saa bu ñëwee dañ koy dund abadan ndax sëñ Tuubaa benn bayitam bépp murit bu ko jàng ca dégg ko ca dëggal ko ca topp ko wallaahi asim mu defar sa àdduna ak àllaaxira waaw moo tax gaa yi jàng ci xasaay tubaarkàlla waaye wallaahi asim benn bayit képp ku ko déggal ca dégg la bayit ba wax nga jëfee ko ca firi ko ca aw ca ndigal la wallaahi asim mu defar sa àdduna ak àllaaxira kon nag ñu ngi sant bu baax wax dëgg yàlla affaire yi tubaarkàlla di gën a ñaaxit ñëpp ca xam ne demuñu fiir foofu nitu yàlla du woote bisab caaxaan nitu yàlla du woote bisab foofu te yàlla na yàlla musal nag la maam Seera Fall waxan foo xam ne fu nee na fu waay sete fu waay taqe boo ñëwee ci man di nga set waaye ku taqe ci man duutoo set gis nga tubaagee ku fa am jële fa bàkkaar sifini duutoo fa am fu nii sete la fu nit di amee yàlla la fu nit di amee ngërëmal yàlla la moo tax ku fa dem ba am faf safaan yàqu kon nag nan xam bu baax fay teg suñu tànk ca moytu portale yi muy téléphone yeeg sinab yeeg yu ñàkk fay di yi ku koy def mën nga bàyyi ba ñëw sa kër amul sax wuru koo def wurta def loolu caaxaan surtout nag dem ba ci dëkk nit ku tedd nga defee def caaxaan kon nag wax dëgg yàlla ñu ngi ciy góorgóorlu baax di ko ñaax ñëpp ñu waajal ko ci jaamu yàlla bu passé it ñu teeruwaat ko ci jaamu yàlla ba bis bay del si kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax sama nijaay bi rafet lu wax dëgg yàlla xaj na kàddu yi moom daf ñoo bett sax lépp lu ci jub ñu sante ko yàlla lépp lu ci dëngit ñu xam ne matadi nit la rek ñu ngi sant bu baax yàlla na yàlla may ñu àgg ak jàmm ca ni ko Sëriñ Tuubaa waxee it bisam ba it yàlla defal jox de yàlla képp comme mbégteem doon suñu mbégte ñu sant la ko ci yàlla ndax li ma benn mag waxam ne ma Sëriñ Tuubaa de benn yoon rek la mas a woote ndimbal benn yoon rek la mas a woote ndimbal ci jamono muy bisu màggal gi waaw bisu màggal gi dong la Sëriñ Tuubaa mos a woote loolu mos a woote ndimbal génn juróom-ñetti at yu manqué yoo xam ne mosul wax ne leen di dimbali leen waaye bisam màggal gi rek la mos a woote ndimbal muy na ngeen ma ci sant la yàlla waaw li ma ci yàlla defal man Sëriñ Tuubaa sama cant lot nag képp koo xam ne sa mbégte sama mbégte la maa ngi la ci woo nag ma ci sant la yàlla kon nag yàlla suñu xel yi ak suñu mbégteem Sëriñ Tuubaa ñu defe ko ni ko Sëriñ Tuubaa bëggee wasalaamaaleykum wa rahmatullah maaleykum salaam wa rahmatullah Sëriñ Xaadim masha Allah waxtaan wi rafet na tegu na ci xam-xam ak ràññee te ni nga ko waxee rek noonu la ko Sëriñ Tuubaa bëggee yaa ngi wax benn histoire bu am solo boo xamante ni mooy góor yàlla boobu xam ne dafa demoon ci àll bi doon fa liggéey daan fa wane jikkoom jikko ji nga xam ne Sëriñ Tuubaa noonu la am murid saadix bëgg na mel mu wane ko fa ba waa jikko waa dëkk ba bëgg ko ñu ànd ak moom Sëriñ Abdou Karim borom makaarimul axlaaq nga xam ne léppam si Abdou Lahad la mos nañ kaa siyaare ànd koog sunu doom jooju muy Baye Matar Joxaane koroog ñun waa daayira asalem laa bëgg ngeen yóbbaale ko mu ne makaarimul axlaaq mooy lan mooy jikko ju rafet moom mooy ni nga commencé ci sa comportement ci ni nga jëflanteeg doomu aadama yi ndax Sëriñ Abdou Karim nee na am na benn mbokk taalibeem bu mu mësoon a ñëw ci moom daan na ko Mbàkke ña ma nekk noo bañ Sëriñ Tuubaa mu ne ko bañul Sëriñ Tuubaa sa jikko ji nga mel lan bañ ne si Tuubaa kenn du ko wane ci ay rajax Sëriñ Tuubaa da ngay xool téere bu am solo boobu di Masaalikul Jinaan nga jàngal ko waa koñ ba wane jikko yee Masaalikul Jinaan jikko téere boobu di Masaalikul Jinaan ni mu la ko jàngale nga jëfandikoo ko doomu aadama yi ba ku la gis dina si Xaadim ne kat ab murid saadix la yóbbu ma ci sëriñ ma jox ko sa sëriñ loolu mooy melokaanu murid si Abdoulaye nee na murid fu mu nekk moo fa nekk ambassadeur Sëriñ Tuubaa kon nag ñun nañu defaraat suñuy jikko suñuy comportement ci ni Sëriñ Tuubaa mel lu bëgg ko ndax ku gis Sëriñ Saaliw ni mu jàngalee ndaw ñi nga gis Cheikh Abdou Lahad ni mu wanee Sëriñ Tuubaa mag ñi ñu xam ne seen lépp Sëriñ Tuubaa la ko joxoon kon ñun dañoo war a mel ni Sëriñ Tuubaa bëgg kon nag sëñ Xaadim ñu ngi lay siyaare bu baax a baax a baax di siyaare tamit Sëriñ Mbay sama doom ji nga xamante ni moom laa feggool ba tey waxtaane tamit suñu doom tamit daf na fay feggu si muy sëñ Alla Joxaane di yomb ci ñun di suñu xarit di suñu soppe di suñu lépp mu bokk nag di liggéey ci bureau bii di bureau association Njaabi Joxaane mu nekk gaynde ci liggéeyam Njaabi nekk fa jàmbaar mu mel ni comme ñun ñi fi nekk ñëpp c'est la famille te ki ñu njabooti yëpp mooy bàjjen Ndey Ami ak Sëriñ Mbay Naar ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax a baax a baax bismillaahi na ngeen jugu teeru bis bi nu saf bis ba yayoo way ba géex mooy màggalu go Tuuba mooy bis bi tax tey nga tal yor dee la yar sa sikin dinaan sawar nga di nga du gor ya jëm Tuuba